أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barka borom Touba maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi ñu ngi ñaanal ñu ngi am liggéey Serigne Touba mu def li mu ko bëggee te mu ànd koog njabootam gépp ak taalibe yëpp noonu tamit leen koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa général di Baye Fall ñaan sama borom dafa ko gudd fan ak wér bu yéene bi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam mu def li mu ko bëggee mu ànd koog taalibe yëpp barke xaside yi noonu tamit leen koy ñaanalee suñu bund ci Serigne Touba mu Serigne Moustapha Mbaye di set ci Cheikh Sadio Mbaye mooy xalifa Mbaye ñu ngi koy ñaanal sama borom may ko gudd fan ak wér bi yéen am liggéeyal maama Cheikh Sadio Mbaye mu def nu ko bëggee kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu ñu nuyu waa Sénégal du nuyu waa diaspora bi man la nag Serigne Mbacke Mbaye di doom ci Serigne Kamal Mbaye Mouhamadou Lamine Mbaye mu maam Cheikh Sadio Mbaye te bokk ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ndey ak baay man nag maa dikkaat ak yéen ci yeneen anam ci yeneen mbir yu bëri njëriñ ndax li may wax saa su nekk rek liggéey bu liggéey doomu aadama liggéey ci kaw suuf liggéey ci nit mopp doole fa yàlla sama borom nag am lu ma baaxee lu jëm ci wàllum faj lu jëm ci wàllum faj li nga xam ne dafa lëmba réew mi lëmbe àdduna bi mu bëri lool ñu koy jàmmat ma ne comme sama borom am na lu ma baaxee naa ko génne partage ko doomu aadama yëpp mooy tawat bi nga xam ne moom la ñuy wax hémorroïde nag doon loo xam ne feebar bu métti la bu mën a sonal doomu aadama la maanaam bu fekkee ne nag dal na la gën mooy nga teel cee jublu ngir mën a teel a saafaraw ndax fagarukat moo gën faju hémorroïde nag am na bu nekk ci biir am na bu nekk ci biti bum ci munti doon incha allahu rabbi bu yàlla dogalee ñu déggante ban gisante ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi dina saafaraw ak lu mu hémorroïde bi yàgg ak lu mu métti incha allahu rabbi traitement bi ci kàttanu yàlla buñ ci jëflantee dina wër pëlëng dina tàggalu ak yow incha allah ci kàttanu yàlla ndax dañ ko waxee noonu rek waaye garab yi ñuy jaay li muy faj bëri na lool waaye dañoo gis na rek ne hémorroïde dafa sonal nit ñu lool rawatina chauffeur yi rawatina ñuy toog ci bureau yi rawatina téer yi maanaam képp kuy toog liggéey toog rek daf lay sonal daanaka ñoo koy faral di am bëri na ñu koy sooxaale lool nag. nit ki nag moom yaakaar naa ne santé moo gën lépp ndax boo amul wér doo mën a liggéey doo mën a gañ a xaalis doo mën a gañ a dara kon nag lii dama leen koy yombalal rek baaxee leen ko yéen ñi nga xam ne da ngeen amee tawat boobu muy hémorroïde képp ku yàlla dogal incha allahu rabbi numéro yi mu ngi ci kanamu écran bi ak adresse bi lépp incha allahu rabbi képp kuñ ci woo bu ñu waxtaanee incha allah ba dégg ci ay kaddu ci kàttun yàlla. ban sóoba ci traitement bi bu fekkoon ne ay at la am ak lu mu yàgg ak lu mu métti bu soobee yàlla bu ñu jëflantee ci kàttanu yàlla yërmaane mu dara tëwul incha allahu rabbi dina saafarawu waaw kon nag loolu laa leen indiloon rek ngir ngeen mën cee jëriñu xam ne incha allahu rabbi képp jokkoo ñun rek pare nañ ngir dimbaleel ci ngir jàppale ci ngir jëmmi Serigne Touba kon ñu ngi tàggatoo ak yéen ñu dem ba ci yeneen anam ci yeneen jamono incha allah rabbi nañ dikk ak yéen ci yeneen mbir ndax li fi nekk bëri na ay mbir mag ñu ngi fi kon ñu ngi tàggatoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.